aousubillahi mina seytaani rajiimi bisimillahi rahmaani rahiimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi nu sant yàlla ba julli ci yonentam ba di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di ziar rawatina nag yéen ñaabone fii ci Daaru Salaam Sifaaw. te dañuy waxtaan yéen ci njëriñul paftan nag lu bari njëriñ la ci wàllu wépp nag, waaye dañ ci ñëw nag ci yoon woo xam ni toj liggéey la. te ku la liggéey tamit nag da nga gis mu feebar. gën ñoo def vidéo nag waaye ñoo ngi jégg lu baax nag, xat-xati jamono ji rek tolluwaayu jamono ji rek moo ñuy jàpp léeg-léeg, waaye ñoo ngi leen di siyaare te di ñaanal jàmm te di ko sàkku jën lii daal maa ngi koy ubbee ak yéen ci commencé waat ci vidéo yi ñu doon def incha allah rabbi. képp koo xam daal da ngaa jàpp ne sa yaram liggéeyee ngi ci wala dañ laa sa yaram a ngi diis ganna wala sax ku la liggéey da nga gis mu feebar, ci kàttan suñu borom ku ko def da nga gis que la liggéey moom feebar, wala da nga dégg bu sama see liggéey mu feebar. kon yooyu may déglu da ngay dem nga wut xobi poftan juróom-ñeenti xob ngay wut nag noof xob ngay wut. la ci gën nag mooy nga dem suba teel. poftan boo koy wut da ngay dem ci suba teel wala bu jant bi ker gi seddee takkusaan jëm suuf lool ba cimis boo koy wut ñaari heure yooyu ñoo ci gën, suba teel balaa jant bee fenk ak bu jant bi sawee moo gën. boo koy wut nag da ngay dem nga jàng faatiha benn yoon, bu la neexee nga teg ci fàllaxeek naasi ne ko naam lëy daal di dagg say xoy poftan. bu ko defee nag juróom-ñeenti xob nga ci wut, juróom-ñeenti xob. ba wutee juróom-ñeenti xob yi xob wu nekk da nga cee bind suratul masad, mooy tabbar yadaa abi lahabin wa tabba maa axnaa anhu maaluhu wa maa kazzaba sayasla naaran saata lahabin wa amraatuhu xamaalatul xatabi fii jiidiha xablun min masadin. xob wu nekk nga bind ci loolu tabbar yadaa. boo paree da nga koy sàjj ba mu xaw a sàjju ko dee nga def ko ci lu mel ni marmet wala nga def ko lu mel ni ci lu ndaw nga def ci ndox tàngal ko baxal ko ba mu bax. bu ko seeram ñëwee nga sangoo ko benn yoon kese nga koy sangoo. lii de képp koo def bu liggéey bu mu fekk jow dana toj incha allah rabbi. aussi que la liggéey bi sax mën nga dégg ñu am na ay jafe-jafe wala feebar na. kon leer na da ngay dem suba teel ci poftan wala ginnaaw ba nga jullee timis nga jàng fa faatiha benn yoon, wut sa juróom-ñeenti xobi poftan, xob bu ne nga bind ca tabar yadaa abii lahabin ba mu jeex. juróom-ñeenti xob lay doon nag. boo dikkee nga sàjj ko def ko sa cillu ndaw wala marmet nga tàngal ko mu tàng ci ndox ma baaxal ndox mi ba mu baax nga sangoo ko benn yoon. lii daal képp ko def liggéey bu mu fekkee ñoo daan toj. aussi tamit mën ngaa dégg sax ñu ne kër liggéeyam feebar na, wala nga boobu fekkee ne jege na da nga dégg gis mu feebar. asalaamaaleykum.